justice bi war a liggéeyam ñi féetewoo enquête bi di ci doxal liñ ci war a dox ñoom ñu dox ko ci mais nañ bàyyi doomu jàmbur yi ñuy perturbé parce que boo toogee ci émission wala nga toog fen wala nga def benn vidéo nga tudd nit ki ko bëgg dootul nelaw jabaram noppati naa nelaw doomam àdduna mu ngi tukki te du dëgg na dara leeragul a ci man jàpp naa ne bu doon fu da cee bokk wala mu am luñ ciy lii bañ jàppee ña ko jege woon kon dinañ ko woo i tax woowuñu ko sama yoon nekku ci yàlla buñ ko woo parce que ndaw la bu nekk ci buntu wut di doog a am soxna di doog a dugg ci buntu àddina lum ci mën di doon rek man Diarra damay dem ak xel mu sell bàyyi justice ak yoon mu def liggéeyam mais yoon aussi na tourné ñi nga xam ne ñooy def di créer ay genre émission di invité ay nit ñuy junj ay doomu turu jàmbur ba émission ba da ngay xam ne kii Diarra lay waxal loolu fan lañ ko teg mais nañ bàyyi nit ñi ñu dund seen dund ñi ñu war a jàpp ñu interpellé leen ci nañ leen interpellé yoon def li mu ci war a def ñu bañ a jël doomu jàmbur di leen awte parce que tuuma dafa fort te am na loo xam ne woy la ci àddina bu dee yow la bu dee yow bu ki xasee bu tudd rek yow c'est fini yow sa àddina yow da ngay am kersa sax nga génn encore une fois na justice aussi bàyyiwaat xel réseau yi ñu ngi parce que fan yee passé bi ñu tegee loi bi wàññeeku woon na mais léegi si Pape Ndiaye dama koy interpellé directement na ragal yàlla Pape Ndiaye man Diarra maa koy interpellé directement na ragal yàlla télé boobu mu toog borom télé bi dafa ragaloon yàlla parce que bu ragalul woon yàlla télé bi demee na neneen na ragal yàlla ci turu doomu jàmbur yi muy junj bu ragal yàlla ci yenn dossiers yi nga xam ne mu ngi ko teg ci table bi te daaw du ci dëgg côté boobu man dama ko ciy interpellé parce que des fois man dama koy suivre dem naa est-ce que yoon mu ngi ci dëkk bi moom du justice journaliste la na yem place journaliste ku ñu jàpp nag am na droit mu ne ah Diarra ka jàpp nañ ko ci anam bii lañ ko jàppee enquête bi mu ngi en cours ba yoon def liggéeyam bu yoon confirmé ne Diarra moo def génn nga teg nga ne Diarra moo def bu la yoon wooloo nga ne ah man kay lii ci yéen laa ko dégg source bi mais yow da ngay toog rek bëgg ay vues yu bëri bëgg ñuy woola bëgg bokk ci man comprendre ma sax moom est-ce que moom ça va moom lan la parce que dossier bi daf koo yenu trop te du moom dong moo fi nekk journaliste source bi muy am moom la yeneen journaliste yu xale yi ndaw dem di ko étudier am lu leer nañ mais seen dignité ak seen personnalité moo tax duñ ko def comme Ouzin comme waa Jàllale ñoom dañuy am information yoo xam yu source yu leer mais duñ ko teg ci table bi wala buñ koy teg dina am nuñ ko maskawee ba duñu faiblir